لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa radiyallahu an cheikhina mawlana cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa an walidi sirrihim mawlana wa cheikhina wa mumiddina mawlana cheikh islam radiyallahu taala anhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen ñu wax yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ndokkeel Cerno ci bés bu màgg bi bés bu tedd bi ci guddi gu tedd gi nga xam ne benn la ci guddeeg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu ndax semaine bi passé rek lañ màggal yonent bi fii ci Dakar ak fële ci Boubacar ñu ñëwaat fii di def gàmmuwaat gi loolu nag li muy tegte la rek mooy suñ mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi yàlla dafa wax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Quran ne ko waxal nit ñi ne leen bu fekkee dañ maa bëgg man yàlla nañ la topp yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku topp yonent bi rek bëggoo yàlla. kon Thierno ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ndokkeel Moustapha Badiane ci conférence bu màgg bi bu set bi bu leer bi di ko ñaanal yàlla tawfiq daayima. wax dëgg yàlla dama yaakaar ne Sénégal fi mu toll nii dañoo nekk ci mujj ak jamono parce que li yonent bi waxoon ci mujj ak jamono yépp fi mu toll nii mi ngi commencé di feeñ mais Sénégal dafa nekkoon réew moo xam ne Afrique yépp ci Sénégal lañ ñu roy Afrique yépp laa wax ba Europe ci Sénégal lañ daan roy ci seen jikko ci seen diine ci seen bëgg tariqa waaye léegi moom xawma lan moo xew comme ni ko Thierno waxee rek waaye li ñuy ñaan yàlla rek ñooñu nga xam ne dañoo jël yoon boo xam ne du yoonu yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla yàlla leen yàlla delloo si yàlla mën na ko yàlla def duma guddal ndax maa ngi jógee Kaolack jógee ci jotaay ci Daaru Biteel def direct fii war fee jógaat dem ci ñetti jotaay ci guddeeg tey gii loolu yépp daje yi am yépp du dara lu dul mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu ndax bàyyi li ñu yaree ñun mooy bëgg yonent bi ñun yonent bi xamuñ ci moom dara lu dul bëgg ko rek loolu rek lañ xam ci moom loolu lañ nàmp te ci loolu la ñuy dee insha allahu taala. kon Thierno jotaay bi yàgg nga ko def ci ndigali soldaari Baay xalifa Baay di Cheikhul Xayri mi nga xam ne damay wax ne yàlla dimbale ma man bokk naa ci ñu ko gën a xam ndax koo xam ne yaa ngi ko xam 83 84 boobu yaa ngi nekk gone bu ndaw kooku xam nga ko ma mën a wax ci moom lu bari loo xam ne dara du ci dañ xam naa guddeem xam naa bëccëgam loolu yàlla wërsëgal na mu ko alhamdulillah mu nekk nit koo xam ne yi dundam yépp bàyyi rek la yàlla dimbale ko nag mu bokk ci ñu mujj a gis bàyyi ci dundam loolu yàllaa ko dimbale loolu tawfiq la parce que bi bàyyi di dem London ci tukkeem bu mujj bi yàlla dimbale na ko mu bokkoon ci ñi nga xam ne gunge woon nañ bàyyi bokkoon na ci ndax Mouhamadul Michel lañu àndoon ak
biñ jógee aéroport Mouhamad Michir daf daan def bu daan tàggatoog Baye rek daf naan ko garantil ma ñu gisee waat waaye keroog bi mu waxee ak Baye def na ko na sant yàlla rek mu waxaat ko mun na ko santal yàlla mu waxaat ko ba muy ñetti yoon mun na ko santal yàlla Baye dugg ci avion bi moom mu wëññeeku jëm si Mauritanie yàlla dogal mu jiitu Baye ndax ci ñibbi boobu ci la defee woon accident yàlla moom ko accident boobu keroog Cheikhul Xayri ñu ci biir oto bi waaye alhamdulillah ki nga xam ne moo doon dawal oto bi di Tilmidi wala Abdullahi nga xam ne moo ma nettali lii mu ne ma yàlla dimbale na leen Mouhamadul Michri amul benn toqi deret boo xam ne génn na ci yaramam ñim àndati am na ci ñoo xam ne benn toq deret génn ci seen yaram loolu nag li muy tegtale ak li muy firi mooy na ñooñu alhamdulilah am nañ garanti Baye ndax ku tàqalikoog Baye jëm London war a dajeeg boromam garanti rek nga mën a am kon vraiment Thierno ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax di ziyaara muqaddam yi ñu fi fekk yépp di ziyaare ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla di leen xam ne Thierno ku leen bëgg leen ndax ki la bëgg rek moo la mën a tuddee lu màgg kon Thierno ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla guddal sa fan yàlla may la lépp loo xam ne sa càkkuteef la bokk nga ci soldaar yi Baye yi gën a mag ci Dakaaru bi ñi nga xam ne ci li Baye nekk rek ci lañ nekk soppiwuñ benn yoon loolu la ñuy jàngale loolu la ñuy wax loolu la ñuy doxee loolu la ñuy def kon ñu ngi leen ndokkal bu baax ci loolu ñi nga xam ne nag ñi ngi jàdd yoon ñi ngi ñaan yàlla rek yàlla indiwaat leen parce que buñ demee nag ba bëgg a fontoo yonent bi te bu taxutoon ak yonent bi yàlla du bind benn mbindeef ndax yàlla rek fi newoon kenn newu fi ak moom waaye bi mu bëggee ñu xam ko ci la wax ne danaa bind leer goo xam ne su ñëwee ñépp danañ ma ci xam te leer googu mooy leer ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Thierno waxee ñun ñëpp ay jullit lañ jullit da ngay def yëfi jullit Baye jàngal nañu jullit nee nañ keroog biñ tëralee Baye di ko jullee Pa Serigne Aliou Cissé biñ ko laajee na ko loo xam ci Baye benn baat rek la wax jullit la woon sàppale ñu jullee ko jeex na parce que jullit ci la lépp nekk kon yàlla ñu yàlla def ñu ay jullit ñu nekk jullit yu dëggu yàlla ñu yàlla def ñu nekk ay taalibe Tijaan xaqan yàlla ñu yàlla def ñu nekk ay taalibe Baye yàlla buñ bokk ci taalibe yi nga xam ne ëllëg buñ dajeek Baye dañuy rus te xam naa ne duñ ci bokk Thierno mi du ci bokk xam naa loolu moo tax Thierno maa ngi lay ndokkeel maa ngi ndokkeel Thierno moom it di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla ci yëngatu yi muy yëngatu ci pays bi yàlla defal ko ci tawfiix di leen ñaanal yéen ñëpp di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu di profité rek di wax Thierno na ko li nga xam ne waxtaanee woon nañ ko muy mbiri ansaaru diin yàlla dogal na am na soppeeku bu am boo xam ne insha allahu taala danañ ci waxtaan ak yow danañ ci waxtaan ak mboolem taalibe Baye fi ñu nekk ci àdduna bi parce que damay wax ne ñun fi mu toll nii desalatuñ Baye dara lu dul liggéeyal ko wax jeex na li ñu waroon a wax yëpp Baye jàngal nañu ko wax nañu ko ñun amuñ lu ñuy jàng fi mu toll nii ndax li ñu war a xam yëpp xam nañu xale bi juddu démb bu taree alquran may ko tuuti rek lépp lu Baye jàngoon dana ko jàng ñëw tari la ko kon nag taalibe Baye da ngeen góorgóorlu da ngeen gën a fonk seen bopp ay misaal ngeen ci àdduna bi fu ngeen dem ci àdduna bi taalibe Baye yàpp foo dem ci àdduna bi taalibe Baye yàpp mais Sénégal nag moom li ma leen di wax chaque jour rek Sénégal yàlla moo ko bëgg tànnal ñu kilifa yu gën a baax ci àdduna indil ñu ko
ñu teg ñi gis ngeen Sénégal gi man damay tukki dem naa lu ëpp presque juróom-ñett fukki réew waaye li ma gis Sénégal amul ci benn réew bu ma te li ñu ko may mooy kilifa diine yi tëdd ci suñu suuf si gis nga bés bu ñu xeebee suñu kilifa diine yi wallahi yàlla dafay wëlbati Sénégal kon Sénégal lim am kenn amu ko li ñu am nii kenn amu ko diine ji ñu am amul benn mbindeef wala amul benn barab boo xam ne am na diine ji ñu am gis nga Màkka jee bu taxutoon ak yonent yàlla Muhammad wallahi duñ fa teg suñu tànk yi amuñ fa soxla parce que lépp lu fa nekk yàlla xamal nañu ko te ñan ñooñu ko xamal suñ kilifa diine yi bon nañ leen fonk suñ kilifa diine yi amul diw tari mi ngi ci tariqa bii amul diw mi ngi ci nàngam amul diw mi ngi ci nàngam bàyyi suñu sëriñ daana ñu jàngal ne moom kañ lay nit ñi di xam ne tijaan la mooy keroog bu téyee kurusam war a wirdu ci la ñëpp di xam ne kii tijaan la waaye su paree mënoo dajeeg moom ba xam ndax kii tijaan la wala nàngam jullit la jeex na ñun ñëpp ci yonent yàlla Muhammad lañ jëm yonent bi mooy suñ sëriñ mooy suñ lépp moom lañ bëgguñ keneen ku dul moom moo tax bàyyi jàngaluñu kenn ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax comme ni ngeen ko waxee sànq rek mu wax ne képp koo xam ne yaa ngi xaccoo moom yonent bi moom booba nga xam ne perte am na foo xam ne wax na ne bu fekkee ne da ngay ñu course ak man balaa arbitre bi soufflé fekk na man àgg na fi ma jëm àgg naa fa bu yàgg kon nag kooku mooy seen sëriñ yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla defal sutura ci Sénégal gi yàlla na yàlla defal sutura ñi nga xam ne ñoo téye Sénégal yàlla na yàlla dimbale ba nga xam ne danañ mën a teg Sénégal ci yoon ba mu nekkoon ndax Sénégal kilifa yi fi nekk dañ koo teg ci yoon bu leer yëf yi mën naa jaxasoo de trop waaye nag am na foo xam ne mag ñi teg nañu fa nañ delluwaat foofu kon Thierno maa ngi lay gërëm bu baax di la sant di sàkku ci yow ñaan di la ñaanal yàlla fan wu gudd ànd ak wér di ko ñaanal mbooloo mi yépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.